waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar muy numéro 262 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñi ngi ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind yi weesu ñu nekkoon ci jikkob sant moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon sante boroomam tey ñu ñëwaat ci beneen jikko boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci xiroon lool meloon ko lool muy jikkob dindil nit ñi njàqare ku nekk ci jafe-jafe am ay problème yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ca problème ya ba nga xam ne dafay jeex tàkk loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee daal di waxit mbir moomu fan la ko toll mooy bëgg gim ko bëgg tegtal ñu ngëneel la ca nekk ba pare nag daal di koy jëfe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne képp koo xam ne day bëgg yàlla musal ko ci ay jafe-jafe yi yawmal qiyaama nee na fekk ku nekk ci ay bor mu génnee ko ca mbaa mu teggil ko ca dara loolu moom moo xam borom bor bi ci boppam mooy def loolu wala keneen koo xam ne muy ñëw fayal ko ko wala borom bor bi ci boppam moo koy teggil wala keneen ñu am lu mu ko ca fayal nee na loolu ku bëgg yàlla musal la ci jafe-jafe yamal xiyaama na nga koy def loolu yàlla dafay fay nit ki kem ni nit ki jëflante ki moroomu jaamam moo tax mu ne arrahimun yarhamuhumur rahman ñi nga xam ne dañuy yërëme suñ borom bi tabaraka wa taala daf leen di yërëm
irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama dee leen yërëm ñi ci kaw suuf ki ci kaw asamaan yërëm leen muy borom bi. ki ñiy soxarit di mbugal jaam yàlla yi ñoom it noonu la leen borom bi tabaaraka wa taala di faye. kon nit ki ni muy doxalee noonu la borom bi tabaaraka wa taala di doxaleek moom. ki nga xam ne nag dafay fekk nit nekk ci jafe-jafe ba gën a mag mu fexe ba génnee ko ca moom it bis ëllëg mën naa nekk ci jafe-jafe bu rëy. xam ngeen ne jafe-jafe yi àllaaxira moo gën a tar jafe-jafe yi àdduna yàlla daal di ko cay génnee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ndaka la doon dindee nit ñi ci ay jafe-jafe lu aju ci darsu ngëneeli jafe-jafe gi mel noonu buñ ko defaatee day mel ne ak baamu la parce que bind yooyu jàlloon nañ ba ñuy wax ci xadis yi ñëw ci yooyu. bii liñ ci gën a soxla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam ci mbir yooyu ndaka la ko daan dunde. xam ngeen ne ca ba ñu door a tàmbali jëloon nañ ay dars yu baree bari ci mbir yu bari yi jege la yàlla bu ci nañu tegleel ko ay dars wax la ca nekk ci ay aaya ak xadis kon pare woon nañ ca loola. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko doon dunde ci lañ jël si nii mu jikko yooyu ñu doon tudd ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dunde ñu man koo roy. Abdullah dafa am ko tudd Abdullah ku wax ne dama taseeg Bilaal mi nga xam ne mooy noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Xalab muy ca Suuriya. mu ne ma nee na ma ne ko yow Bilaal dama bëgg nga nettali ma ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dépensé. Bilaal ne ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man mii man la daan wakiil maa daan def mbir moomu. kuntu ana alladi ali dhalika minhu maanaam lépp lu aju ci financement wala dara man mii la daan jox ma koy def. lépp lum aju ci lum ci war a def man la ko daan wax man la ko daan sant daal man maa ko daan taxawee ci côté boobu ci di ko defal. loolu nag tekkiwul ne Bilaal mooy liggéey di ko jox déedéet waaye yonent bi moo koy jox muy def. nee na loolu mi ngi tàmbali ba ko yàlla yónnee ba bi muy faatu. nee na da daan def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko ab jullit ñëwalee mu gis ko mu rafle mu digal ma dem lebi ma daal di koy jëndal ab yére mu daal di ko koy jox daal di koy jox lum lekk. noonu la yonent bi doon dunde foofu. ane nit bu ñëwee ñàkk yonent bi gis ci moom ak ñàkk moom fekk yonent bi yorul dara sax day wax Bilaal ne ko demal nga lebi bu ko defee bu lebee mu ñëw daal di jox kooka mu dunde. nee na ba benn bis benn waay ci ñi nga xam ne duñu jullit ay bokkaalekat lañ daan ne ma Bilaal man am naa alal kon nag jëratul ngay lebi ci kenn ku dul man. nee na ma tàmbali di def loolu. nee na ba benn bis ma jàpp daal di jóg ngir noddi jékki-jékki rek waa jooju muy bokkaalekat boobu nga xam ne moom la Bilaal doon dem di ko leb daal di ñëw ëndaale am mbooloo ci ay commerçant. nee na ba ma gisee mu daal di may wax mu daal di may woone ma yaa Habashi yow éthiopien bi loolu wootiin la woo xam ne ŋàññi ko la ci jublu. nee na ma wuyu ko. nee na mu daal di may wax ju tàng daal ne ma ndax xam nga ñaataa tee weer wi dee. nee na ma ne ko jege na kay mu ne ma ñeenti fan doo nga ci des
bu fekkee ne weer wi deena te fekk fayoo ma danaa la jël nga sàmmiwaat ay gétt mooy defaat la jaam rek daal Bilaal ma son naa doon jaam ñu goree ko comme nanga ko daan defe bu njëkk wax ko daal wax yu ñaaw a ñaaw daal Bilaal daan ne ma mer loolu li nit di yëg ci kuñ wax lu mel noonu daal koy jàpp nag moom it mu gis boppam nee na bañ demee ba julli gee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci njabootam mooy dugg këram nee na ma daal di yëglu mu daal di may digal ma dugg bi ma digalee ma dugg ma ne ko yow yonent bi maa ngi lay jotoo sama baay ak sama yaay waa jooju nga xam ne mooy yéefar boobu nga xam ne moo ñu doon lebal daal moo fi ñëw daal di may wax lii ak lii ak lii daal di koy tuddal lam ko wax te kat yow xam naa ne amoo lu ma fayee bor boobu man it amuma lu ma fayee bor ba te kii daf maa nar a gàccaal maam dafa nar a génn dem ca mbooloo ma di xawwi suñu sutura sama sutura kon nag yow yonent bi dama bëggoon rek nga digal ma dem ci ay gaay yoo xam ne dañoo dugg ci lislaam am na gaay daal ñu ngi ko junju ñoo xam ne ci ñoom la bëgg a dem nee na ngir yàlla mën a wërsëgal ab yonentam loo xam ne ci lay mën a faye sama bor bi maanaam dem ca gaay yooyu daal nettali leen problème bi bu ko defee ñoom danañ mën a jël lu mën a fay bor bii ba ma mën a gaaw daw fay waaja balaa waajay def yooye muy bëgg a def nee na Bilaal nee na ma génn ba daal di dem sama kër nee na ba su bëgg a jotee ma bëgg a dem ca ñooñee nga xam ne ñoom laa waxoon yonent bi pour ma dem ci ñoom am benn waay bu daal di dikk gaaw lool bi muy dikk mu ne ma di ma woo ne ma Bilaal wuyul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma départ dem wuy ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma demee maa ngi fekk ay gëléem yu ñu yësal yoo xam ne dañ koo duy ba mu fees maanaam ay marchandise lañ ci teg ñeent yoo xam ne maanaam bu ci ne dafa yanu ba fees dell nee na ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ma bégal yàlla andil na la looy fayee bor ba daan ne ma xanaa gisoo gëléem yooyu noonu ñu gooral foofu ma ne ko kay mu ne ma yaa ko moom ak li nekk ca kaw yépp nee na ko lekk ci kaw ay yére la ak ñam yoo xam ne benn kilifa moo ko jox daan ne ko jël ko te nga dem fay sa bor ba Bilaal nee na ma daal di dem daal di def loolu ba xadis ba jeex xadis bu xaw a gudd la xadis bi al imam Abu Dawud génnee na ko al imam Albani wéral ko xadis bu wér la ay njariñ yu bari lañ ciy jànge ba ca njëkk moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak léeg-léeg jafe-jafe yim daan dund nga xam ne dem ba nga xam ne lu mu jox ak njabootam sax du ko am waaye teewul bu nit ñëwee aajowoo ngir fajal ko aajoom jooju daana ko jaral mu dem lebi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam lépp ngir faj aajo jàmb te fekk boobu moom moo gën a aajowoo moom ci boppam ndax boo demee ak njabootam sax amuñ luñ dunde waaye mu dem lebi
ngir kooku aajoom mën a faju ñaareel ba mu leb ba ay jafe-jafe yu rëy nar cee topp muy Bilaal kam leb ñëw taxaw di ko taxaw naan ko fay ma ba di ko wax ju ñaaw xam ngeen ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay gën a metti ndax moom moo ko yónni mu woon mu leb boobu jafe-jafe yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund ko kon la ko waaj a wax Bilaal dafa mel ne yonent bi la ko wax te boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul lum ko faye loolu lu metti la ci gor mooy ka nga leb taxaw di la xas di la wax yu metti te fekk ñàkk loo ko fayee moo tax fayoo ko loolu ak metti ci gor loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoo ko ngir lan faj aajoy jàmbur moo ko yóbbe ñu libul woon rek ngir moom jëmmi boppam waaye ngir faj aajoy nit ñi ñetteel ba gis nga ba yàlla dogalee kee taxaw nara nag xotti sutura moom borom bi tabaraka wa taala daal di koy wallu daal di koy andil xéewal gu réeréeréeréy goo xam ne fay na ca bor ba bam des la ca des mu jox ko Bilaal moomu nga xam ne moom it aajo woowoon na ko lool kon foofu borom bi wone na ne moom kat mooy kii wallu ab jaamam rawatina bu dee ne jaam boobu da doon wallu ñeneeni nit ba ay jafe-jafe fekk ko ca borom bi ci boppam moom it moo koy wallu mooy koo xam ne dangaa yombalal nit ñi yàlla moo lay yombalal koo xam ne dangaa dindi jafe-jafe nit ñi yàlla moo lay dindil ay jafe-jafe lii nag day wane kon jikko yu rafet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon nga xam ne daal aajo yi nit daana ko jaral sax toggoo ay jafe-jafe toggoo ay problème yu rëy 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 fii la ñuy yamaniku ndax waxtu wi ñu mayoon jeex na incha allah bu ñu ñëwaatee nekkaat ci bindi yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan fajee aajo yi nit ñi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk كتاب يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي